alxames yam ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril mbégte contentement la ñu am saa su ne di jàkkaarloo ak yéen ci seen télévision DBT TV mbokk yi asalaamaaleykum ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. dañ koy tàmbalee ki nga xamante ne si mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw woote bi nga xamoon ne amoon na ko moom ak conseil des ministres jël na ci ay kàddu ne bépp rapport boo xamante ne si dañ ko génnee foofu mu ngi wax pour ñu fësal ko. ki nga xamante ne si moom mooy Mansour Faye daal di nay wax ay kàddu yoo xamante ne si jëmale ko ci ëllëgam ginnaaw bi mu jëlee dogal bàyyi réew mi bàyyi li nga xamante ne si mooy politique nestu ñu ñëw ak yéen ci yaatalu xibaar yi. ki nga xamante ne si mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina yëkkati ay kàddu wax ci conseil des ministres ne képp koo xamante ne si rapport bi fi mu mënti jub day soxla pour ñu leeral rapport yi nga xamante ne si moom mooy jub foofu di nee na képp koo xamante ne si dañ la épinglé ci rapport bu day sàkku yoon def liggéeyam. nee na tamit ñi nga xamante ne si ñooy cour suprême bépp rapport boo xamante ne si fës na fa rek day bëgg ñu fësal ko ba askan wi xam fu rapport bi jóge ki nga xamante ne si mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na fiy jóge def ab tukki nemmeeku jëm fële nga xamante ne si mooy Mauritanie ngir namu fa ab waxtaan boo xamante ne si da koy seq ki nga xamante ne si mooy njiitu réew Mauritanie pour li jëm ci pétrole bi nga xamante ne si mooy feeñ ci Sénégal ak Mauritanie. état Sénégal daal dina jël dogal daal di génnee bépp détenu politique boo xamante ne si caabi féete woon na la ginnaaw bi leen Maître Ciré Clédor Ly dànkaafoo ki fi nekkoon ministre de la justice di Maître Aïssata Tall Sall waxoon na ni bàyyi woon na lu toll ci ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay détenus fukki fan ak juróom ci weeru février la xamle woon loolu ngir daal di waxoon loolu dalal xel yi ba nit ñi duñ ci waxati moo tax bi Maître Ciré Clédor Ly waxee ci la état Sénégal jàppale ko. ki fi nekkoon ministre des transports ci nguuru Macky Sall di wuyoo ci Mansour Faye moom nag daal dina génn daal ne ginnaaw ba seen nguur daanoo dafa décidé bàyyi lépp loo xamante ne si dafa jëm ci wàllu politique ngir mën a soppee dund ko ci beneen anam. mbokk yi fii la ñuy yemale tënkum xibaar yi di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen télévision DBT TV en face centre culturel de Louga di leen wax ne man ngi topp suñuy défilé ak plateforme ngeen lépp loo xamante ne si am na fi rek ngeen mën ko jot mbokk yi asalaamaaleykum.